auzu billah bismillah inna waliyallah wa ma tawfiq illa billah asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi mbokki talibé yi mbokk yi nga xam ne yéen a baax seen télévision Ahlu Café TV ba léegi rek ñu ngi ko ànd ak jàmbaar ji soxna Maam Issa Mbacké Ahlu Café bintu Serigne Modou Faty Khary ibnu Cheikh Massamba ci fukkeeli fan ak juróom-ñeent édition 2023 ci weeru koor gi ñu ànd ko seen télévision Ahlu Café TV fii ci kër Serigne Touba bi xam ne ni mooy jàkkaaroo jumaay Touba yi macha allah ñu am solo lool sa mbokki talibé yi dugg si ndànk-ndànk di def li nga xam ne moo di ndaw ku ne xam ne waxtu ndox daanaka léegi mu jot ay minute rek moo ci incha allah rabbi ñëw waaye nit ñi ñu ngi dugg ndànk-ndànk di toog waaye ba léegi ngeen gis noonu sang bi nekk noonu soxna Maam Issa Mbacké Ahlu Café di tëgg Serigne Modou Faty Khary ibnu Cheikh Massamba ku ne xam ne liggéey bu am solo bi moom mooy ki nga xam ne moo ko fiy def fii ci kër Serigne Touba yi nga xam ne ni moo nekk si jumaa ji ak gaz Dakar ak kër Serigne Touba yëpp rek ñu di ko ñaan rek suñu borom gën ko fa yàgg lool taxawaayam am na solo lool ci yoon bi macha allah ñu solo lool waaye comme ni ko wax rek sàppay soxna ñi ngi ni ku ne toog tiim buróom ak i kaasam di teew li xam ne waxtu bi ngir ñu amal dog bi leen fàttali fukkeelu fan la ak juróom-ñeent ci weeru koor gi édition 2023 ñu ànd koog Ahlu Café TV ba léegi rek sàppay góor yàlla yi ñoom tamit ñu ngi nii toog ku ne xam ne ne waxtu bi daanaka léegi mu jot ku ne tiim say kaas seetaan dama di xaar waxtu bi ngir ñu amal li xam ne moo di wax dog bi incha allah waaye sponsor café gi ñoom tamit ñu ngi nii toog ku ne di xaar xam ne moo di café gi ñëw ak xam ne moo ne nekk ci lal yi bu jeexal incha allah bu ñu gën a renforcer ko mu duggaat ci dal yi incha allah mi ngi am solo lool waaye ku ne xam ne ne waxtu doog léegi mu jot lii nag moom mooy Ahlu Café Touba jumaa ja waaw ñoom fii mooy seen fi ñu joxe ndogu ku ne xam ne jëwriñ suñu yaay mais bu ko limee rek suñu yaay Fat Jaañ maam Thierno suñu naan rek yéen a limee ñëpp maam Jaara Mbàkke ñoom ñoo xam ne ñoo ko jiite waaye ku ne xam ne tey jàmbaari Sëriñ Touba moo aaye mu soxna dem loo jàlli bétu maraaxi mu soxna mbokk taali bépp ñoo toog di tàq moo di waxtu bi ngir nga xam moo di waxtu dëgg bi ñu fàttali fukkeelu fan la ak juróom-ñeent édition 2023 mii di 19e jour ci weeru koor gi macha allah ñun sama mbokk taalibe bi ku ne toog tiim say kaas ak say butéelu bisaab ak say gendarme lépp rek taaxi bi xam moo di waxtu bi ngir ñi xam te li nga xam ne moo di ñu amal dog bi yéen fàttali fukkeelu fan la ak juróom-ñeent édition 2023 ñu ànd ko seen télévision Ahlu Café TV waaye comme ni nga ko defee waaye ba léegi rek waa café ñoom tamit ñu ngi nii ku ne xam ne ne gis nañ seen jàmbaar yi jëw la mañ nekk noonu ci machine bi macha allah ñu dem solo di fàttali fukkeelu fan ak juróom-ñeent la édition 2023 ñu ànd kook seen télévision Ahlu Café TV ci liggéey bu am solo bi ku wax koor nag wax ndox waaw ñi nag ñuy waa Ahlu Café doo ku ne xam ne ne boo wooree ba tool ndëgg nii da ngay soxla ndox boo dogee ñoom dañ koy takk ba mucc ayib di ko jox mbokki taalibe bi ñu koy naan macha allah ñu am solo lool bagaan yëpp ñu def ko ay dóor ba mu sedd guy ngir xaar waxtu bi sonné bi ngir jóg rek jox ko mbokki taalibe yi ñu naan ko ñu ndox mu neex mu sedd guy mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ku ne xam na ne fii nag moom dañ koo installé ay barrière teg ci ay sécurité ngir ñu koy saytu ñuy dugg ak ñuy génn waaw macha allah mi am solo lool den fàttali rek fukkeelu fan la ak juróom-ñeent édition 2023 ñu gis neuvième jour ci weeru koor bi ñu ànd ko seen télévision Ahlu Café TV fii ci ndogu yi nga xam ne moom la soxna Maam Issa Mbacké di def fi nga xam ne moo di kër Serigne Touba bu jàkkaarloo si jumaa yi di leen wax ne di daje incha allah rabbi ba subaat ak jàmm solo yàlla jërë ngeen jëf mbokki taalibe yi